dégg famille bi nu ñu wax nu mu dal. metti na ok metti na trop ndax depuis dimanche la yóbbu xale bi ñu koy wër depuis dimanche ñu koy wër di ko wër ba mu jigi ñu koy woo téléphone buñ ko woowee du jël daanaka ba minuit amuñu ci benn information ñu daal di jóge fii dem police ba pour déclarer loolu ba ñu déclarer loolu bindi plainte bàyyi ko fa ñibbisiwaat toog nekkati ci bàyyiwuñu waaye ba ñu xëyati suba ci lañ leen woo yéen ñi pour ngeen jéem ñu ko tasaareel ba xam pour ñu mën a retrouver xale bi mooy wujju yaayu xale bi te moo ñëw kër ga fa la yendu fa la añee ba maamu xale bi laq mbokk jox ko mu lekk moom moo sang xale bi maam ji solul ko yére mu boot ko ne da koy jëndal boisson yóbbu xale bi ba sànq ba ngoon ñu koy woo du jël boo ko vocal yi mu koy liir du wuyu ba noonu par la suite yéen ba ngeen fi ñëwee ba tasaare ko ci ndimbalu yàlla démb ñu jëli ko Kébémer yóbbu ko police ba di koy yendo enquête muy wax ay wax yu taxawul dara naan dama ko yóbbu géej ak dama lal foofu sër tëdd teg ko sama wet di nelaw ba ma yeewoo gisuma ko man ma ne wax boobu yenduwul maanaa ñu yendu ci loolu ñu sonn lool ba ñu egsi fi ma toog ci fauteuil bi nii ci digg kër gi daanaka bi ñu bëgg noddu timis benn jigéen woo ma ne ma soxna si ma ne ko mu ne ma dama gis sa numéro que ni yéen da ngeen di wër benn xale ma ne ko waaw mu ne ma man de maa ngi dëkk fii entrée Tivaouane mu ne ma man de maa ngi dëkk fii entrée Tivaouane mu ne ma man de maa ngi dëkk fii entrée Tivaouane mu ne ma man de maa ngi dëkk fii tukki ndax xale bi dafa ndaw mais nag dama gis ndiiraan gu mag teen fii léegi nag comme yéen gis naa seen vidéo yéen a ngi doon wër xale ma ne xaaral ma jéem la woo ba xam ndax yéen la amatuma jàmm ma ne ko soxna si jéem ma leeralal soxna si mel ni ko xaw a ragal ma ne ko avancé ba ci sapeur yi dama la ko ñaan man naa la woo ci sama crédit mu avancé ba ci sapeur yi ma jot kenn ci ñoom ma nuyoon teeg moom ma ne ko sëñ bi ñun de suñu doom dafa réer dimanche ba tey te amuñu ci benn nouvelle te dañoo dégg ne dafa am xale bu ñuy sànni ci teen mu ne ma yéen ki ngeen wër góor la wala jigéen ma ne ko jigéen la mu ne ma à peu près nu muy war a toll ma ne ko 1 an 2 mois la am mu ne ma kii ay 1 an lay war a am ma ne ko waaye xale bi dafa tuuti de noonu mu ne ma dama bëgg nga décriral ma yow xale bi ma xool ndax kii moom la ma daal di koy décriral ma ne ko xale bi de takk na téere ci loxo benn loxo bi takk téere ci tànk bi mu ne ma lu mu sol ma ne ko sëñ bi naa la rappelé waat ma garder sa numéro ma daal di daw dem kër maam ji man waxtaan ak maam ji ma ne ko man de waa police ñoo may laaj lan la xale bi sol pour bu ñuy déclarer ñu wax loolu mu ne ma xale bi sol na yére bi ci kaw xonk ak lu weex ak benn tubéy bu ñuul takk na téere décrit la ma lépp ma daal di woowaat waa sapeur waxaat leen ko waa ji ne ma moom la ñu gis ma yuuxu fii kenn mënul tee sa morom ndax ñun li ñu nekkee ñetti fan yi rek kenn xamul lan la yaay ji lekkul naanul papa ji noonu ñun ñi stress bu mag lañu àndal parce que dafa metti leeral ma ne ko fin bi yëpp commencement ba fin mun naa laa wax lépp ndax mag papa ji ñoo ci àndoon commencement ba fin ndax bu mu gisulee xale bi automatiquement ba mu woowee kooku bi mu koy njëkkee jot dafa ne ko fii la ne ba mu ko waxee fii la nekk nag kooku papa ji yaakaar ni mi ngi fii mu ñëw fii ma ne ko nekku fi boobu nag man laa tàqali ko sama sago fu mu dugg ma dugg fa man ak moom ba suñ jon yàlla tey
ñun ñëpp sax waa kër gi mun naa ne ñun ñëpp léegi nag waa ji laaj ma wax ko mu ne ma ndax ba tey aywa ñu wan ma image yi mu doy waar loo doomu wujju nga xam ne mu am ci yow confiance ba mu ñëwee ne sama turandoo laay jël dafa day yaay ji buntu bi yaay ji ne ko mu ngi ci kaw demal jël ko nga dem jël ko ba nga demee jël ko bu ñu xamoon ni nii nga koy def duñ la bàyyeeg moom nga yendu fa lekk fa naan fa nekk ak ñoom ci jàmm naxtaan leen jël àndeeg waa sapeur ñu dem biir commissariat maa ngi jàkkaarloog moom ñu ngi ko teg ma ne ko yow waxal foo dugal doomu jàmbur nanguwul wax te boobu fee bi am na ma ne kii yara ma ne ko yow dafa jinne jàpp la ak leen expliqué yëre bi mu sol ci kaw dafa am xonk lu ma ba ma ñëwaat naxtaanaat ak yaay ji ma ne ko waa police de ñoo may laajaat ndax li ngeen ma waxoon dama koo fàtte pour bëgg am certificat teg ak photo bi ma gis benn nit bi la mu gañe ci lan nga yendu fa ñu defal la teraanga ju tol noonu ba lakkal la mboq nga yóbbu xale bi ray ko lan la ci gañe ak fiiraange la wala dafa wérul wala lan la mooy problème ah ci ay wax de déggoon naa ne dafa am ay àndandoo waaye ami bi ma gis démb dërëm jotu ko li jëkkëram wax di déconnecté wu normal jóge fa dem sa kër mag fanaan fa yeewoo foofu ne ko damay dem Kébémer bàyyee ko foofu dem ba Kébémer bëgg yàq na ko ndax kii gën na ko demit fu mu toll nii moom moo jëkkëram fu muy gisatee jëkkëram maa ngi ca kaso ba kii gën na ko demit fu mu toll nii diggante moom ak boroomam la ci jëf fii ci àddina gis ko yomal xiyaamati yàlla kenn du ko jiitu ci ay jaamam yàlla kenn du ko jiitu ci ay jaamam donc lu tax rayul doomam lu tax rayul doomu càmmiñam lu tax mu denc ay doomam ray doomi jàmm doomi wujjam waa loolu moo jaaxal ñëpp nag ndax nga jur say ñaari doom yóbbu leen sa kër yaay ba ñu juddoo ba tey âge bii mu rey bébé bi nii ay doomam tolloon nañ ci âge boobu ba dépassé ko macha allah dara jotu leen naa ci dara man mi am turandoo ci biir kër gi man di xam naa turandoo nu mu neexee man mi am turandoo ci biir kër gi yow amoo dara looy def lu dul jël ko naxtaan seen waa kër dem tas seen yaakaar suñu borom la. bi ko gisee ci police bi moom mi jëf-jëf ci ban état la nekkee mi ngi doon waxat boo waxee mi ngi lay tontu. état bu normal ku dara saful fi ma ko fekk mu toog ma ne ko am mbay yee ndax sama xol dafa jeex ma jàkkaarloog ma ne ko am mbay mu ne ma ne ko yow foo dugal doomu jàmbur bi mu ne ma nee naa la damaa demoon géej lal tëdd foofu ba ma yeewoo fekkuma ko fu ñu jël ko ma ne ko dangay dofoo ci demoon géej lal tëdd foofu ba ma yeewoo fekkuma ko fu ñu jël ko mi ngi ci état bu normal dangay doflu xale bi nga xam ne moom donc ñu déglu yaay xale bi teen bi te ne wujjam moo ko def ñu ngi lay sama wujjam moo ñu jël sama doom d'accord barki dem bit fi ñëwee bi ñuy wax ci vidéo bi yaa ngi naan
ba tey yaa ngi am njott bu rafet naan mën na mu indi ko nee na yónnee na ko ba finalement nga dégg ne rey na xale bi sànni ko ci biir teen nan la la annoncé deewu xale bi. ah kii waaw nangul wax biñ ko jëlee indi ko police ba laajte nañ ko biñ ko laajee waxul dara. Sama xarit jëkkër yi ñooy gën dem si ñaankat yi ñu xoolal leen ñu ne mu ngi benn baraak mu ngi fenn ni ñu wax lu ne ñu ngi fee mu ngi fee bu ñu demee démb si police ba ñu laaj ñu mu ne mu ngi benn baraak sama ñu jëkkër ak sama mag yi yëpp ñu jug foofu dem benn baraak xëy nu ñuy jugee foofu dem foofu ba guddi ay 20 heures ñu ñibbisi bu ñu ñibbisee ma ne leen loo leen dégg ñu ne man dégguma dara ma ne déggoo leen dara ne waaye dégguma dara léegi affaire bi bàyyi leen ko ci police bi si loxo police man ko y a pas de problème. sa doom lan la sol après ma expliqué ko ma ne ko benn bas noir la sol ak robe bi ci kaw rouge kii la rouge blanc moo si suuf dafa am gage blanc. mu ne ma mu ne ma waaw sa fi nu ma laajee ne après benn kii xale bu góor tamit woo ma si téléphone bi mun ana sa jëkkër ma ne ko sama téléphone mu dénkaane foofu xale góor suñu kër après waxul dara ma laajaat ko mu ne ma déedéet damay yóbbu kayit yi la ma laaj damay yóbbu kayit bi la ma laaj léegi dama koy yóbbu foofu man ko yàppa de problème waaye man moom wax dëgg yàlla jaaxale naa torop loolu moom yéeme na ci man amuma dara lu may wax am na ay njaboot man moom jullit laa duma kaafir duma dindi bakkan instant fi ma toog nii su fekkee yéene naa doomam lu bon yan na ko pat sama kaw ne ma doomam dara udul lu baax parce que xale yi defuñu ma dara si loxo yàlla mam moom yan nañu yàlla atte mais moom sa wujju la. jar dem liggéey wàcc 20 heures wala 21 heures su fekkee man maa ayee ma tooga sama jëkkër reer fekkee ayuma ma sangu ba set jàpp julli loolu laa am liggéey lan laay na may mu ne jotee moom sama kër baay mun naa toog fii ñaari weer te duma fa teg sama tànk